ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi. Bokk taalibe dañuy laaj ni lan mooy taxawaayu islam bés yi nga xam ni nasaraan yi ñu ngi koy woowee Noël ak jullit bi koy def lan mooy àtteewam kon tey yooyu daal lañ soxla woon incha allahu rabbi nga dikkoon ñu ci bu soobee yàlla bismillah. waaw bu dee maanaam ñi nga xam ne ay waa ahlu kitaab lañ mooy ñi amoon téere yu bàyyi ko ci suñu borom mais nasaraan yi mooy li ñuy wax chrétiens yi ak juif yi ñooñu nga xam ne ñoom la ñu tuddee ahlu kitaab ñooñu nag am na lu suñu borom daganal ci suñu digg ak ñoom seenu ñam ak seenu rendi léeg-léeg ak jël ci ñoom soxna loolu may nañ ko te may ñu ko ci keneen koo xam ni ab yéefar la bu bokkut ak ñoom waaye nag jëflante bi nga xam ne moom lañ jëflante ak ñoom borom xam-xam yi dañ koo tënk am ñu ci taral lool ci wet googu am nag ñoo xam ni moom dañ ci am seeni tegtal yoo xam ni itam tegtal yu dëgër la yoo xam ni day wane ne lu jëflante ak ñoom jëflante bu rafet bu tegu ci njekk ak teraanga ak jokkalante ci anam goo xam ni doo leen nuurulu doo leen fekk ci seen diine doole boo dara ne ko ci am nañu wax loolu kon bu dee noonu sun ngir mi nag nga xam ne moom la ñu sëriñ bi dénkoon bari na loo xam ni maanaam aggul ci xaram waaye dañ koo sib lu mel ne maanaam addiye yi ñu lay jox ci ay lekk ki naan ci bis yu mel noonu nga di ko nangu loolu da ci sib rek lañ koy moo gën a dëgër na ci reyam ak ndokkeel leen ci seeni xew yi ñi am ak lu mel ne leb leen te mu wër la ne alal yi ñu la nar a lebal alal la yoo xam ne ci njaayam sàngara la bàyyi ko ak yu ne demee waaye nag teewul ci wet gi ni ma ko waxee am na borom xam-xam yoo xam ne dañoo def seen ijtihaad te foofu laa gën a jàng jëm man mooy jëflante bi ni war a jëflante ak ñoom daal li gën mooy mu nekk jëflante bu rafet fexe ba ànd ak ñoom rawatina bu fekkee da ngaa dëkk ak ñoom rawatina koo xam ne bu da ci am soxna ci misaal xam nga loolu mënoo boo amee xew yow mu jëflante yow jëflante bu rafet ànd caa yow ndokkeel la ca yow bu amee xew nga di ko seetaan loolu xam nga ba du mën a nekk te ba loolu ànd bi nga xam ne moom la ñaari way dencante ànd sax daal lajul loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne duñu ay jullit jox nañ ko hadiya ba tey mu nangu daana seet itam ñu tawat ñoo xam ne duñ doon ay jullit jëflanteeg ñoom itam ci jëflante bu rafet dimbandikoo itam ci ñoom ci yu baree bari loo xam ni dañuy ñëw jàppale ko ci mu nangu ko kon ñoom seen xew yi bu fekkee ne dëkku leen amu leen maanaam lenn leen lëkkale loolu moom maandu ci ak bañ caa maanaam bañ caa jëflante ñoom ci genn anam mooy la gën bañ ko xewee nag maanaam ànd ak ñoom ci xew yi moom xewe ko nañ koy xewee loolu moom lu aay la lu xaraam la itam ci lislaam waaye nag bu fekkee li ma bëgg a wax mooy lu mel ne yéen ñi nga xam ne nekk bitim réew maanaam mën nga dëkk koo xam ni du ab jullit ab chrétien lay doon wala mu nekk ab juif dégg nga am xew bu mel nii te xëy na am na lu ngeen seq ci seen diggante loolu maanaam hëddi yi nga xam ne moom ngeen di jokkalante ci bis boobee ak ndokkeel gam koy ndokkeel loolu jàpp naa ne dara nekku ci daal bu dee ci ngir mi moom loolu sib rek sib lañ ko def dañ ko sib waaye sib boobu sax man naa gën a woyof ndax buñ xootee tegtal yu bare bare suñu borom moo di ne wa idaa xayyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha ak yeneen yu bare bare yoo xam ne mas na cee tegtalu bokk na ci mooy suñu borom moom dañoo xamal ne ñëpp ay jaamam lañ yonente bi daa wax ne inna rabbakum waahid wa inna abakum waahid ñoo bokk jenn maam itam donte bokkuñu diine ak ñoom
bu loolu weesoo itam ñun jullit ñi dañoo nangul mboolem diine maanaam ñenu jiitu ñëpp mooy sayidna Isa alayhi salaam sayidna Muusa ak ña ko jiitu ñëpp suñ borom it ci biir lislaam mu may nu man di waxtaan ak ñoom wax ne wala tujaadilu ahlal kitaab illa billati hi ahsan loolu mën nañoo waxtaan ak ñoom mën nañoo seqante jokkalante ay kaddu mën nañoo lekk seenu lekk ak seeni naan ci kaw ak ay sart nag mooy bu doon loo xam dafa xaraam ci nun wala muy loo xam ne ñoom dafa xaraamoon ci ñoom ci seen diine ji yàlla wàcce woon wala yi ni demee may nu sax nu jël ci ñoom soxna ci misaal ñooñu wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum wal muxsanaatu min al muminaat wal muxsanaatu min alladina utul kitaaba min qablikum te nit ki bu fekkee am na soxna faw dafa am maanaam ànd ak moom ci njëkk ak teraanga loolu moom mun cee ñàkk ak yërmande ak cofeel wa min ayaati an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma loolu nit ki yëkkul mën a nekk soxnaam jëflante bu ñagas bu mel noonu mën a war a dox seen diggante loolu yëpp nag bu àndee nag moo tax borom xam yu bari wax ne loolu ndokkeel ga nga leen di ndokkeel moom ci seen xew woowee loolu dara nekku ci rawatina bu dee sab dëkkandoo te dëkkandoo dafa am xàq joo xam ni dafa jum am ci yow bi ne dëkkandoo ñetti xàq la am yoo xam ni yonent bi moo ko wax bu dee ab jullit ñaari xàq la am ci yow bu dee ab yéefar benn xàq la am ci yow bu dee nag sa mbokk nag am na ñetti xàq ci yow mooy lislaam ji ak mbokkoo gi jullit nekk gi mu nekk di ab jullit nga xam lu ci ne am na xàq bu mu am ci yow ci noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku daan nemmi ko ay dëkkandoom la waaw daana wax itam ne suñu borom damay dénk dëkkandoo ak sàmm ko di dox sama digg ak moom ba mu mujj jàpp ne sax xëy na dana mas a àgg ci mu war a donn kam dëkkal su yonent bi wax ne man aada dhimmiyan fa ana xasmuhu wa man kuntu xasmuhu xasamtuhu yawma alqiyaama ak feneen fi wax ne ala man zalama muahidan aw intaqasahu aw kallafahu aw qataati aw axada minhu shay'an bi ghayri tibi nafsin fa ana xajijuhu yawma alqiyaama maanaam képp koo xam ne du ab jullit bokk ci ahlul kitaab yooyu nga dëkk ak moom maanaam moom mu am ak jullit ñi jàmm xam bu dee koo xam ne moom day xeex jullit ñi wala mu bokk ci ñuy xeex jullit ñi kooku moom beneen xaal la waaye ki nga xam ne am ak jullit ñi jàmm kooku moom yonent bi mësta nangu ku ko woyofal mbaa ku ko sonal mbaa ku ko lor ku ci genn anam mas naa sax toog am ab néew buy romb yonent bi jug taxaw ne ñu ne ko kii de ab yahud la moo faatu nii mu ne alaysat nafsan xanaa doomu aadama ñu ne ko ah kay loolu nag ak yi ma waxut lépp bu àndee moo tax borom xam wax ne ndokkeel gi nga leen di ndokkeel daal ci bis yu mel noonu dara nekku ci ñam yaa nga xam ne moom lañ lay joxe bu dul lu xaraam dara nekku ci teewul nag ñëpp ci borom xam moom ñii dañ ko si am na ñu taral nag ba àgg ci xaraamal ko wallahu taala alam. Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.